waaw maa ngi leen di fay man la Aji Penda tante Amadou Mbaye bokk yaayam ndey ak baay. cas bi nekk cas boo xamante ne à travers réseaux sociaux yi lañ ko gis tey cas bi boo ñu doon waxaat lan moo waral coow li. coow li daal mooy affaire viol jiñ ko viol te deful dara moom moo waral lii léegi nag dañoo bëgg suñu doom génn ndax moom deful dara moom mi ko jiñ viol nag lañ bëgg mu ñëw lijjanti ko parce que ñi nga xamante ni ñi fi seen biñ leen jiiñee ñi leen jiiñ bi ñu ñëwee affaire bi rek lew na moom na gisuñu ko yónneewul deful dara dañoo bëgg mu bindaat envoyé wane ni moom moo jiñoon waaye bàyyi na parce que ñun loolu rek lañ bëgg waaw. Amadou def na ñaata at ci kaso bi. Amadou def na 1 an 4 mois ci kaso bi. fan la nekk. Rëbës la nekk waaw. ban situation la nekk. situation bu critique la nekk xanaa yàlla moo ko fa dimbali rek ndax kaso neexul te xale la xamul dara si bac la toll woon wala def bagam kon 20 ans la amoon 21 ans ci biir kaso bi la ko fekk mu sonn lool nag gisul kenn koo xamante ne nii ñu ngi door a commencé di génn ci réseaux sociaux yi sax affaire bi di mën a am ampleur di mën a dem mais ñun ñëpp dañoo toogoon di ko dox si suuf di ko dox ci suuf boobu ba léegi affaire yi mënu sotti moo tax nag ñu génn pour wut wàllu waaw. ñu gis ci réseaux sociaux yi benn vidéo di circuler si ñaari xale ñeneen suñu yaay moo ñu waxoon nañu wax lii ñooñu ñan la. ñooñu mooy ñaan ñi nga xamante ne ñoom lañ ne moom la violé muy ñaan ñëpp ñoom ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay ki ko jiñ viol ak yaayam ak man mii ñoo bokk ndey ak baay tantam moo ko jiñ viol tantam boo xam ne moom ci boppam lañ ko ndeyee la muy doomam bu góor mooy taawam bu góor moom la tëjul kenn nag moom doomam la tëj moom ak magam bi nga xamante ni moo jur xale bi ku magam boobu moo ko yar depuis bi mu amee 7 ans man sama yaay yëkkati ko jox ko moo ko dugal école jàngal ko def ko ak jëkkëram dugal ko nag def ko teg ko ci bonne condition bi mu màggee nag ci nii rek la ko la mujjee ak moom nii la mujjee ak moom fii di ji ñaari doom ay viol ànd ak Aram Fall mi nga xamante ni lu jin njaaga te mooy njaag ndax moom moo ko dugal teg ko lépp magum jëmm la moo ko mag ëpp ko capacité ku jigéen ki nga xamante ni moom la defoon procuration mu téye xale ndax moom bi affaire bi da am mi ngi France am na fa 6 ans amul kayit Aram Fall na xelal ko lii na ko wutal procuration nga jox ma say doom ma téye leen ñu lijjanti suñu kayit xale yi ñëw fekk si la ñu jiñ leen viol waaw. moom daal gisuñu Aram Fall moom moo ngi fi parce que yóbbul nañ ko nee na dafa feebar def na certificat médical am ba ni dafa feebar ñëwul looloo tax ñëwul. fan la nekk ci Dakar. Suprême gii la nekk. Suprême yëg na ko parce que yóbbul nañ ko convocation mais nee na moom dafa feebar moo tax ñëwul. waaw sama rakk bi nag moom xaw ma ci lu mu nekk xaw ma ndax moo ngi fi wala dafa dellu France dara wóoru ma ci. commencement bi ñu ngi doon déggante mais depuis xale yi bi ñu génnee ci réseaux sociaux yi ak man mii bi ma génnee di wax boobu ba léegi déggantoo ma ak moom waaw. xale yi li ñu wax ñu bari nee nañ tey jii dañu war a jàpp tante yi ndax jot nga wax ak xale yi nga xam ne ñoo génn ci réseaux sociaux yi. xale yi tam boobu ba léegi gisawaatuñu parce que yaayam dafa tomb man ko makki maa ko yore woon mais dafa tombé yaayam ñëw vacances ci décembre bi jëloon doomam ne ma maa ngi koy jël après su may dem dinaa la ko indilaatal mu jël quelques yére yóbbu ko yenn yére yi mi ngi sama kër des. léegi keneen ki moom ba mu dawee bi léegi femme bi ko téye woon ba mu dawee dem ci papaam boobu ba tey ñëwul moom mi ngi ci papaam Louga la nekk mooy ko xees ki waaw waaw. Amadou boobu ba léegi ndax jot nañ ko wala tey mooy première fois. doon na am ay kii rek ay enquête waaw mais tey moom mooy première fois mu taxaw sur barre waaw. ñu gis ni mobilisation bu baree ko am ñëpp jàppale ko ci. waaw parce que Amadou lu tax ñu jàppale ko xale bu yaru la xale bu deful dara. ndax nit ñi dofuñu dina jàpp ñi famille bi ay magum jëm ñuy jóge Bargny ñuy jóge Thiès ñuy jóge fu nekk bu ñu ñëwee fii taxawu waa Grand Dakar waa Mbambilor Grand Dakar kenn desul macha allah xale bi am ay taxawu parce que deful dara moo tax ndax mag du secc si yàlla naa dee su defoon du jaral kenn xëy na kon ñun famille ñi nga xam ne ñoo mënul ñàkk kese ñoo ñëw mais am di jàmm dëkkandoo papaam yi yàgg yaayam ñoom ñëpp kenn desul fii dafa fees dell macha allah xale bi deful waxul xale bu yaru la toog ci ay peggu ndayam ak baayam demul dikkul jàngi wàcc la xam yërëm yaayam yërëm ñëpp nag ñun suñu famille bi kii sama doom bii nga xamante ne sëñ Babacar mii ci xolam la ko def ñoom ñëpp sama ay doom kii sama doom la ñoom ñëpp ñoo bu yoboo man ne ñoo bokk nday ak baay ñun suñu famille amul xaaj ak seen guleet nag lii am ci suñu famille guleet ñu ngi koy naqarlu bu baax nag musu fee am ñun musuñu sax demal ñun police daal lu ñu fay yóbbu moom mooy bu kàllante wala légaliser moo ñu yóbbu police mais musuñu xam police parce que Serigne Babacar Sy man tey guleet ma toog ci saal ñuy atte nit musuma ko fekkee musuma xam nu mu demee dama ko doon dégg rek moom nag moo ñu xamal police moo ñu xamal lii yëpp moo ñu ko xamal léegi nag instant yi moom la ñu bëgg mu fekkente ne moom moo mën a bindaat mën a bind envoyé ko fii bu dee nekku fi bu dee mi ngi fi na ñëw jéem a taxaw xool nu muy def ba génn xale bi parce que le 4 mars incha allah bëgg nañ xale bi génn ci kattanu suñu borom waaw. est-ce que tamit jot ngeen tamit dem ngeen wax ngeen toog
famille ngeen dem ngeen xool leen ñoom ñu ñëw dindi li nga xam ne moom lañ def xale bi. ah moom xamuñu fan la nekk. xamuñu fu mu nekk mënuñu fa dem parce que xamuñu fan la nekk. ko jot téléphone aussi. non man moom wax dëgg yàlla essayé ma ko woo depuis boobu ba tey maa moom ñu ngi doon déggante mais depuis mu amee ba tey woo ma man tam woowu ma ko waaw. un an ngeen di yóbbu añ ñu nekk ñii muy situation bu met papaam chaque jour bar ñi lay jugee. bar ñi la xale bi dëkk papaam bar ñi lay jugee bu fekkente ne am na tuuti weccit day jël teer bi bu fekkee amul weccit njaga njaay lay jël di darti ba keroog muy egg. metti na torop li muy dund metti na wër na yàlla te magum jëmm la metti na dañoo bëgg nag dañuy woote ndimbal waaw muy kooku noonu ki sol jàllaabi bu weex bi xam nga ni kooku du xale magum jëmm la bu fekkee ci teer ba la wàcc gis ngeen teer ba ak fii ku ne xam ne distance bi nu mu toll dafa sori su fekkee amul xaalis fii la koy jëlee Njaga Njaay lay jël wàcc Petersen dox ba ñëw ba fii dafa metti li muy dund dafa metti sama mag bi moom waxaalew ma ko kooku moom gën wàll nit la instant yi moo tax mënu sax taxaw fii man nag maa ko fi taxawul mooy yaay xale bi man maa ko taxawal damay dem jusqu'au bout ba ñu ma ci dara daw ma ci dara lu ma am jël waaw. yaakaar naa ni dégg nañu soxna si maa ngi fi loo bokk ak Amadou. sama mag la. nga nekk xale ñëw fi nga xam ne mooy tribunal tey lan ngay wax ñu lay seetaan. ah di leen wax ñu jàppale ko rek kii tamit jàppale ko mu génn fa mu nekk parce que sonn na torop ñun tamit sonn nañ ñu jàppale ñu rek ngir yàlla. xale yi def vidéo bi yaa ngi leen di dégg. déedéet gën naa déggante ak ñoom de depuis ku makki ba mu jógee suñu kër la nekkoon. seen kër la nekkoon moom ñaata at la am. moom 17 ans la am. yaa ko mag. maa ko mag waaw. moom moo déclaré woon ne Amadou moo ko violé. waaw moom moo ko déclaré parce que maire bi moo leen ko sant mais moom ba mu ñëwee suñu kër daani moom Amadou def ko dara après si la doom jooy ne nañ ko defar vidéo pour que ñu mën a envoyé vidéo bi avocat bi pour ñu mën a xool ni Amadou def ko dara. léegi seen kër la defee woon vidéo bi. non defee ko woon suñu kër de. tey lan ngay wax ñu lay seetaan. ñu leen wax ñu jàppale leen ko rek. ndeysaan jërëjëf. maa ngi lay fay. ngeen bokk ak Amadou bu nekk situation bu critique tey lan ngay wax. ah xanaa ñu dimbali ñu rek ngir yàlla ndax xale la te sam bàjjen sonn na boo ko gisee doo ko teg nit lii dafa métti teg doomu aadama loo xam ne ni du dëgg amul fenn fii rek la am bu ñu mënee dimbali nag te yàlla tax ñu dimbali rek te yàlla tax. maa ngi nii rek. ay say bonne situation ngeen di parce que ñëpp xam nañ ne kaso dafa métti. waaw loolu dëgg la xanaa sonn rek 5 heures du matin ba léegi nga dem ba yaakaar tas sa yaakaar ci loo xam ne benn famille la ku la yoroo sa doom ba mu nekkee liir ba léegi yaakaar naa leneen nga ko war a fayee lu dul lii. moo ko yor bi xale bi nekk bi ko yaayam juree dem voyage bàyyi ka fi mu yaral la say doom ba heure bi ñaari doom nga bàyyi ka ak say mag ñu yoral la ko ba heure bi nga doon taawu sa taawu mag leneen la waroon a taxawoo lu dul lii sa mbàjjan sonn na. yaay sama bàjjan la Amadou bu daan jàngi ba wàcc sama kër lay yendu Amadou du siggi xool nit pour mu añ yow yaa ka koy forcé du siggi xool nit sama bàjjan ay doomum kenn du siggi xool nit jàngi wàcc ñëw toog seen kër ñu nekkoon seen jàmm nag sama bàjjan ne noppalaku naa si àddina coono bii ñëw te ku ko ka teg rakkam koo yar teel ko ay doomam ñu ngi naan ñaan yàlla mi atte yàlla na leeral lépp yàlla na ko yàlla fay xolam am fu mu nekk du sonn ndax yaram fu mu nekk du sonn yàlla mi man yàlla na ko yàlla leeral yàlla nañu yàlla jàppale bu ñu ñëwaatee dañuy ànd ak suñu rak loolu parce que jot naa dégg ne jëlalaatal ngeen ko yeneen avocat. kenn lekkul ñun bi ñu xëyee bëre kenn lekkul kenn naanu yàlla mi mën a leeral yàlla na ko leeral loolu rek la ñuy ñaan di ñaan ta maman suñu bàjjan la moom it na xool diggante mbokk ak diggante doomam la bu ko keneen tegoon sax mu wax waaye yaayam na xool diggante yàlla ak mbokk mu taxaw ci ay doomam ñun ay doomam lañ buñ ko ñaanee dinañu may. c'est la famille. waaw maa ngi leen di fay man maa ngi jógee Dakar waa ñëw ci jugement Amadou Mbaye bi ah li ñuy wax ne tur wuyu na borom ku duggoon ci salle bi tey li nga xam ne Ama li ñu koy jiiñ def ko xale bu yaru xale bu diiñ xale bu nangoo jàng bu dimbali ndayam yërëm baayam moom la ñu teg fii waa ki ko fi teg nag ñoo bokk benn baay ndax boo ne maman noo sant danaan Fall nga ni Marème mu ni Fall nga ni Ndeye Khady mu ni Fall koo ci woo Fall lay wuyoo kon maman na xool digganteem ak yàlla mu ñëw dindi xale bi fii mu nekk mën na ko man xam naa ne maman mën na ko ndax ni mu def ba dugal ko fii su ko defaatee dina génn na ñëw mu xool Marème Fall mi nga xam ni moom maman mooy taawam mu wëlbati ko juraat taawam bu góor bi mayaat ko maman muy taawam bu góor na ñëw jëlee ko fii mu nekk ah àndandoo rek àndandoo parce que nee na ne ci li ma dégg man parce que toog ma mu toog mu wax nee nañ dafa voyager bëgg ay doomam dem mu jiiñ Amadou viol non non mu ngi France
mu jiiñ Amadou viol bëgg ay këyit tax mu ni na Amadou def lettre de pardon te loolu Amadou ko bind parce que liñ koy jiiñ ñi dafa ci dara kon na ñëw jëlee xale bi fii mu nekk mooy dëgg. voilà mu ngi noonu ëmb mi ko xool tey jii xam ni kii amul dara stress kon na ñëw jëlee xale bi fi mu nekk moo ko jur. am na solo Aïcha ba tey ci réaction yi soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay ça va sant yàlla bu baax. ah xanaa li may wax rek cas bu metti bu triste. bu sensible. waaw parce que li tax mu metti ñaan ñi ko seq ñoo bokk ndey ak baay. waaw ab jàmbur nag jóge fële ñoo dugg ci sunu famille bii tasaareel na ko ba mu tasaaroo. waaw ñi ñaan na yal na nu yàlla àtteeg moom. waaye nag di dool di sant yàlla rek parce que tey ëmma tey ku ko gis di nga xam ne kii doom ji set wecc la. te liggéeyu ndayam tey feeñ na tey ci jata macha allah dañuy sant yàlla rek parce que tiitu raful amul benn problème waaw wax dëgg yàlla avocat itam ni ñu ko war a taxawoo ñu taxawoo ko waaw kon dañuy ñaan yàlla rek gën a ñaanaan ndimbal ci côté papaam ak yaayam parce que métti na ay néew du doole lañ paas yi métti na lépp métti na waaw des fois moom ndeysaan day feebar foofu ñu war koo jëndal ay garab yooyu yëpp nekk ci loosu papaam waaw ñuy ñaan autorité yi rek di ñaan bonne volonté yi itam képp ku ñu mën a dimbali si loolu rek ñu dimbali ñu si incha allahu rabbi di wax mama tam mu delloo si waat xelam parce que lii moom dara jaru ko mama déedéet déggantewuñu ak moom ñu koy wax moom tam mu delloo si xelam waaw parce que Marème Fall yaay la mag la waaw lii nag yàlla na ko suñu borom teggi ba mu set wecc waaw moom Aram Fall nag li may wax rek yàlla nañu yàlla atteeg moom ci barke Seydina Muhammad déedéet xamuñu ko tey xamuñu ko ëllëg xamuñu ko moom moo mun naa jur maman moo dugal maman ci lii moom la moo ko ci dugal xaritam la ni ngi noonu waaw jërë ngeen jëf mu nekk lu am solo soxna si sànq maa ngi lay gis ngay wax réaction yu am solo ci li nga xamante ni rek moom moo di Amadou ngay defal ki nga xamante ni rek moom moo di yaayam ci situation bi ma bàyyi la mbir yëpp waaw yaayam sama dëkkandoo la dañoo dëkkoon man ak moom problème bi fekk ñu fi man ak moom keroog jour bi ma ñëwee fekk muy wax ci cooli maa ngi ci yem wax naa ko ci benn interview sax ma yem ci ma laaj ko mu wax ma waaye daal ak lu mu mënti am maman na delloo si xelam xam ne lii mbokk la te mbokk alal yàlla la doom ji fii tey kenn xamul ëllëg fan lay mujj ba teral ko wala yor doomam te ki nga xam ne dafa juddu yaayam ne la kon que sama yaay yow daf ma la mayoon mayaat naa la sama doom ji man toog naa suñu kër ba tàyyi mu ñëw fajar wala dugg 10 heures 7 heures 6 heures du matin mu ñëw kii di ko jox yóbbante bu mu war a yóbbul mama wala garab yu mu indi pour doomu mama yi sangoo ko kon kooku li nga ko war a fayee du fii ñi ngi ñaan yàlla nag yàlla na yàlla suñu borom sotti ci ndox mu sedd ndax lii fu muy mujj du neex ndax affaire mbokk la bu doon jàmbur la ana yow ana man su jeexee jeex na kii day jaani kii jaani waaye mbokk kenn mënu ko tàggale suñu borom dafa fonk mbokk kon mama na delloo si xelam na wax ak xaritam ñu ñëw fii balaa la kaat kon ko ñoom ñaar ñoo waxante woon ba dugal ko nañ waxante waat ñëw fii témoin xale bi dindi ko fi mu nekk mu eggali activité mën a jàngi yor yaayam ndax papaam mag la ku xool papaam ji xam ne sonn na ndax amal dëgg la ñaar fukk ak benn la am ci xale ci at xale la waaye ci biir famille bi boo ko xoolee mag la ndax taaw bu góor la kon kooku tey bu defoon baga am ko def formation mën na am salaire bu yor ndeyam ak baayam kon na yaayam na yaayam mama delloo si xelam na xam ne kii xale lan bu mu ko yàqal avenir am mu toog fi nga xam ne du mérité wu ko te du palaasam waaw loolu daal laay waxaat. non man xam nga mama aw ma numéro am xaw ma ko benn yoon laa ko mës a gis te bi ma ko gisee dafa ñëwoon pour wax si moom kër magam laa ko fekk ma dem fa mu ne moom day wax si ne affaire bi du ci dara waxoon na Aram Fall ne ko bàyyil samay doom rek nañ nekk ci jàmm jàng moo taxoon ma jox la ko ay yooyu nga may wax ay affaire viol bàyyil moom moo wax ci gémmiñam sama nopp kenn waxuma ko waaw mu ne moom day rectifier lépp du ñibbi te ñëwul fii tribunal def ay interview am wax pour xale bi génn ba mu ko waxee tamit man tamit ku gëmoon waxam laa ku sama xel daloon ne ah di kay moo baax ma ne ko kii de sa mag la waaye sa mag bu baax la sama dëkkandoo la woon dëkkandoo bi ne dafa jiitu borom këram ak ñun ñu nekk benn famille Grand Médine bu yàgg kon man mën naa cee wax maman mu ne ma ko bàyyi leen ci suuf te ngeen fexe nu leen def xale ndax viol du lu ndaw boo koy jiñ war nga ko xoolaat mu waat ci yàlla waat ci doomam bu mu yor ne moom problème bi daf ko bett xamul fii la toll ndax Aram Fall moo ko dugal Aram Fall nag am na fit moom Aram Fall moom xam naa ne ku engagé la déedéet man de Aram Fall fii laa ko gisee
bi xale bi waree amee enquête ak xale yi fii laa ko gisee jour boobu laa ko njëkk a gis ci laa ko mujjee gis maman aw ma numéro am waaye maa ko gis mu toog ma toog mu wax loolu ma dégg moom Aram Fall ko dugal Aram Fall ko woo xamal ko ne xale yi dañ leen a violé mu nekk France Aram Fall moo ko yónnee ay këyit bi mu ko laajaatee ana këyitu viol yi ñuy wax ne dañoo violé ak yi docteur yi joxe certificat médical dafa ne policier yee ko yor wonu ko maman kon Aram Fall moo xuus si biir famille jàmbu tas ko moom am na fit moom xam naa loolu moom leer na ma man waaw bala kat ni bu la kaatee tamit ñi ngi ñaan yàlla waaw ñi ngi lancer message la kat kuy bonne volonté nañu dimbali si ñi ngi tàllal yàlla loxo nag moom mi nga xam ne mooy avocat bu mag bi te mën a àtte yàlla ñu taxawu xale bi lii muy dund du méritam ndax xale bu yaru la ci li ma ko gis mu fekk ma fa fekkati ma fa ndax dëkk naa juróomi at ñeenti at du ay ñaari fan gis naa ko ci moom yaru ak dal te famille bi tamit noonu laa gis si ñoom ñi ngi ñaan la kat képp kuy bonne volonté ngay ñaan kat wala ngay nit ku mën a ñëw ci fii pour dimbaluñu pour xale bi génn ñi ngi la ciy woo tàllal nañ yàlla ñëpp loxo pour la kaatee yàlla nañ fi ñëw génn fi ak ndam ak bànneex ci barke yonenti yàlla Muhammad waaw kay. yaay de bu ngeen ko ci laajee dina sawar ndax xam nga li tax muy sawar wax dëgg yàlla ñun ñii weddi tuuma bii ñu teg ëmma mii moo ñu fi tax a ñëw ndax man tantaam ji ñëw tey taxaw ak mbokkam yi sama jabaru mag la maag jëkkëram ñoo bokk ndey ak baay xam ci xale bi jub ak lii ñu koy jiñ defu ko moo ma tax a tëj sama kër togg ma añ sama sët yaa ngi ne ci école ba aw ma ku ma leen jëlali mais lii ñu teg ëmma du ëmma defu ko waxeewu ko doxeewu ko ndax xale bu baax la bu yaru bu xamul lii ñii ñu àndal ñëpp ay doomu jëkkëru seen tante bii la ñoom ñëpp ñu bàyyi seen liggéey ñi ay salon lañu nekk ñoom ñëpp ba seen liggéey tëj seen i kër ndax ñëw taxawu ëmma ci bësam bii parce que tantaam ji suñu kër ga lay sëy ëmma lu chaque jour ma nga fa buñ ko yónnee mu ñëw di dox ci lu baax rek di ko wax loolu tax nag tey jii kenn mësuñu fekk ci yii kenn mësuñu ci dox mais dañuy ñëw témoin te yàlla rek tax barke yonent bi xamal ni ëmma lii ñu koy jiñ def ko ndax ñun xale bu baax xale bu joxe cër xale bu respecté mag tey bu la seenoon nii nga yor nii dara day daw ñëw gàttandu la indi ko du sigi xool la yaru ak jullite seen papa yar leen ci nag si yaayam nekk xale gi nga yaayam ba tey taxawul fii ndax mu taxaw xool doomam kon xam nga ni kooku yaay ju am kii la ci nit ñuy ñaan rek képp ku ñu mën a dimbali ginnaaw yàlla ba ëmma mii lii ñu ko tuumaal mu génne ko ci yal nañ ko yàlla mu jàppale te yàlla rek tax lii rek moo ñu tax a ñëw ñu woo ñëpp nag bàyyiwuñ kenn barke yonent bi yéen it ne la ñaanal ñëpp ñëw ñu jàpp ci ñu ëmma mën a génn fii mu nekk ndax fii du palaasam xale bii barke yonent bi ku ko xam ku ne xam ni fii du palaasam def na fi at ak 3 mois 1 an 3 mois mais xam nga jaam ak pexe mais yàlla ak dogalam te ndogal bu ñëwee sa kaw la nga nangu ko mais ëmma moom li ñu koy defal ñun ñii de bokku ñoo moom ndey ak baay dëkkuñu kii suñu jabaru mag la mais mën nañ ko témoigner te yàlla rek tax ni lii ñu koy jiñ def ko barke yonent bi def ko kon yàlla na ko yàlla jàppale ankay jot na wees na sax jot na ba wees mu ñëw teggil doomam ji ti doomam la moog yaayam ñoo bokk ndey ak baay te mag yaa ko yar magam ji retourné waat yar doomam yi ñun xale yi ñun ñi sax yar nañ ci xale yi ñun ñi xale yi ñun sax yar nañ ci doomam yi ñun ñi nga xamee ne suñu sama mag bee sama jabar mag bee mooy sëy ak moom man mi sax yar naa ci xale yi yar nañ leen ci ñëpp pour jàppale ko ndax mbokk kon bu retourné def lii ñun ñuy dund fekke lépp faaw ñu ñëw témoin yi ni lii amut te amul nit sañu ko te waru koo def parce que bëgg say doom am kayit rek nga def sa doomu mag giñ ko lii xam nga ne amul fenn la amul ak nit ki loo mënti lu la nit mën a dugal man yaakaar naa ne sa mag boo bokkal ndey ak baay mu taxaw la taxawaayu yaay taxaw la taxawaayu papa ah yoroon la say doom nga tukki barke yonent bi nit warul mën a taxaw dugal ma ci lu mel dugal nit ci lu mel nii ba mu def ko loolu maman adduna waru ko woon jaral lii mukk adduna waru ko jaral lii mais daal ñun daal dañu ñëw rek wër na yàlla pour taxaw mbokk ak bàjjen yaay lépp taxaw ëmma ci bësam bi parce que lii ëmma fii mu nekk du wàllam te lii ñu ko jiñ amul dañu ñëw rek pour témoin xam te yàlla wala kaat ak jàmm yàlla la kaat ak jàmm mu taxaw ñu bàyyi ko mu dellu ci activité am te yàlla rek tax yàlla mi mën nag tey def yan nañu yàlla jàppale bu baax yan na ko yàlla may ndam ci barki yonent bi
sincère mu nekk lu am solo